dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yi xibaar yu sakkan lañu xëy yeggee ñu ci samedi tey ji ñeenti fan weeru mai atum 2024 la leen gën a yitteel bokk na ci dogal yi premier ministre Ousmane Sonko jël ngir jubbanti wàllu mbay mi ci Sénégal bëgg it campagne agricole bi ñu dëkkmal doon bu mucc ayib Les Échos ne loolaa waral mu dugal ci l'armée bi fas yéene it fay bor yi ñu amoon ci campagne 2020 ba 2023 lu mu gàtt nee na fii ak fukki fan weeru mai bi dalañu ko def leneen lu Ousmane Sonko def Les Échos ne mooy càmbarlu maanaam audité bor bi tukkee ci campagne agricole 2023-2024 yéenekaay bi ne ci 4 ans maanaam ñeenti at ñetti téeméeri milliards ak fukk di 310 milliards dugal nañ ko ci mbay mi te ñay yëngu ca wàllu mbay dëgg gisuñu ko dégguñu ko yëguñu ko fenn Vox Populi ne campagne yu ren gi nag nguurug Sénégal fas na ci yéene def téeméeri milliards ak ñaar fukk di 120 milliards journal bi ne budget record la ndax mësu fee am Sonko it journal bi ne rupture la woote ci mbay mi gannaaw ñetti téeméeri milliards ak fukk yu ñu ci def te kenn yëgu ko ndax feeñut fenn ca baykat ya rawatina opérateur yi nag réew mi quotidien état bu Sénégal nee na dana leen fay li ñu leen yoral yépp lu mu gàtt fii ak fukki fan weeru mai kon ay bés bi ñu dëkkmal li ko dalee juróom-benn fan ba fukki fan ci weeru mai réew mi quotidien ne Ousmane Sonko digg na ne dana nu fay bépp bor bu nu yoreel opérateur yi Sud Quotidien ne Ousmane Sonko kay rupture la woote campagne agricole 2024 bi démb la ci doon waxtaan ak ngi mbir mi soxal jël sa dogal yu bari dogal yooya l'observateur ne bokk na ci digitalisation distribution intrant maanaam lépp lu ñu joxe ci wàllu jiw ci xarala yu beesi lañu koy awale yéenekaay bi ne ñey sécuriser yooyele opération maanaam di aar yëf ya mooy takk deri force de défense ak sécurité yi la ci Ousmane Sonko boole la mu ca jublu nag nee na mooy fexe ñu am mbay mu mucc ayib waaye it mbay mu méngoog jamono tribune nit dëggal ne takk der yi force de défense et de sécurité yi fi mu ne ñooy aar ak saytu lépp lu jëm ci séddaleeg jiwu gi loola waral l'indépendant ne Ousmane Sonko dakkal na mafia ba doon am ca mbay maak séddaleem jiwu ga l'évidence ne ko dileeru mbay mi kay lëfaat moom Ousmane Sonko premier ministre yéene kaay bi ne ñaar fukki dogal ak ñett la jël démb ca jam ñaajo jamu doon waxtaanee mbay mi rawatina campagne agricole bi ñu dëkkmal yéene kaay bi ne téeméeri milliards ak ñaar fukk lañu fas yéene dugal ca moomale mbay ci atum ren ji ci wàllu jiwu journal bi ne day am traçabilité maanaam ku nu jox daanu xam kana ak lu tax ñu jox la loola la premier ministre sàkku démb ca ndajamam amaloon ca jam ñaajo doon ca waxtaanee mbay ma lii quotidien ne ndaje mooma ñaar fukki dogal yu am solo ak ñett ca génn direct news ne moom kay rupture dëgg la njiital gouvernement bi di doxal ci wàllu mbay mi acté na ko la koy màndargaal yéene kaay bi ne mooy la ñu amel opérateur yi te mu ne dana ko fay ba mu jeex tàkk bokk na itam ci nanuy séddalee jiwu ga ak financement campagne agricole bi ni nu ko fas yéene doxale le soleil it ca loola la dikk ni 24 heures mi ne meneen xeetu mbay mën naa ne ci Sénégal le réveil ne Ousmane Sonko fi mu bëgg a jëmale mbay mu Sénégal fësal na ko démb jaaree ko ci stratégie bu mu tëgg ngir révolutionner secteur agricole booba le réveil tudd ci digitalisation maanaam awale lépp ci xarala yu beesi waaye itam li ñu ci boole takk der yi ñuy saytu ceddale gaag nañu yóbboo jiwu ya journal ba it doole ci audit programme Intermac ak Sismar bi nga xam ni moo soxal njënd ak ceddaleem jumtukaay di matériel agricole bi agriculture booba di mbay mi libération ne Ousmane Sonko kay fi mu ne transparence la ci imposé maanaam léppay leer nañ enquête moom la mu ca gis mooy Ousmane Sonko ngay armé projet campagne agricole ci nawet bi ñu dëkkmal yéene kaay bi ne njiitu gouvernement bi nga koy waaj bu baax a baax jël nay matukaay jëli dogal yu am solo ñu des ak moom Sonko Les Échos di ñu xamal ne moom Diomaye daan nañuy wax ca kanamu FMI ne PSE bi la ñuy wéyal engagement la bu ñu jël Les Échos ne la ko waral mooy ràññee nañu ne ay ponk yu baree bari ci PSE bi méngoo naag ñoom seeni objectif stratégique maanaam fi ñu bëgg a jëme réew meeg yoon yi ñu ci nar a jaar FMI yéene kaay bi ne it sàkku nañu def grille tarifaire bu bees maanaam tëgg njëg yu bees ngir wàllu courant bi waaye wooyefal ko lool ngir njaboot yi néew doole source a di becc li dox ci diggante FMI njiit yu bees yi bokk na ci engagement bu président Bassirou Diomaye Faye jël ni dana wéyal plan Sénégal émergent loola lépp ci ndimbalal FMI mi le quotidien gis ne ma ngay taxaw bu baax a baax état bu Sénégal ngir wéyal programme 2023-2026 yéene kaa bi ne ngir boobale projet Macky Sall bàyyi na fi 320 milliards maanaam ñetti téeméeri milliards ak ñaar fukk FMI ca boobale journal wax ne taux de croissance bi ñuy séentul Sénégal ci at mi ñu dëkkmal mooy taux wu 7,1% maanaam téeméer boo jël juróom benn bu tombal benn càkkute fukk FMI bi ñu yéene kaa bi yeggee mooy ñu tëggaat grille tarifaire bu électricité maanaam njëgu courant bi nanu ko xoolaat l'info ne FMI xoolaat na bu baax a baax lam doon séentul Sénégal ci wàllu croissance économique perspective yooyu yéene kaa bi ne FMI daf caa dellu ginnaaw ndax ñi ngi doon séentu réew mi taux de croissance 8,3% waaye fi mu ne FMI nga ko jàpp ci 7,1% ñu des ak Fonds monétaire international mi nu Vox Populi di xamal ne rafetlu na liggéey
liggéeyu Amadou Ba ci atum 2023 waa FMI ne 2023 économie bu Sénégal dafa wone résilience maanaam mën a taxaw dëgër loolu jafe-jafe yi metti ca boobale bi yéenekaay ñu ne jafe-jafe yu metti sax amoon na waaye teewut koom-koom gi moom dafa wéyoon di taxaw loolu la waral réew mi quotidien FMI ngay jox note yu baax Macky Sall ci wàllu croissance di koom-koom bi di muy màggee waaye itam dette publique beeg inflation bi nu def ba maîtriser ko feneen fu Sénégal am note yu baax it Vox Populi ne mooy classement mondial liberté de la presse bu Reporters sans frontières journal bi ne Sénégal def na jéego jugéen na ci 104e place maanaam téeméer ak ñeenteel ba jëm ci 94e di juróom-ñeent fukk ak ñeenteelu place ba waaye yéenekaay bi ne Reporters sans frontières ba tey mi ngi wéy di amee njàqare ci kaaraangeeg journaliste yooye nga xam ne ay at a ngi nii ba tey ciy jafe-jafe lañu ne bu ñu leen xuppul ña nga leen di tëjee ko tere def seen liggéeyu ministre des finances ba woon Mamadou Moustapha Ba Direct News diñu xamal booba jamono ne lu nu rafetlu la ci njeextalu mission FMI fii ci Sénégal xeexum ger ci Sénégal nag yéenekaay bi ne OFNAC la bu ca bëgg mooy prévention ba nuppi soog a def répression maanaam dafay fagaru xamal nit ñi la leen mën a fekk ci wàllu ger ak yeneen buñ ca noppee nag soog a teg daan ya ku jàdd yoon ñu teg ko sa kaw. Dakar Times waxtu woowa muy wax ci rapport yi ne gannaaw ba nu fësalee ger gi ci secteur foncier bi maanaam mbiram jënd ak njaayum suuf li war mooy fi mu ne xool administration bi ndax journal bi ne lu ji njaaka administration bay njaak ca yoo yële luubal yi Cour des comptes gis ba fësal ko ci rapport am Libération ci la xëyati xëy ak ñun ci ANAT di agence nationale de l'aménagement du territoire yéene kaay ba ne agent comptable ba woon fanweeri chèque ak ñett la jagleel boppam Cour des comptes ne na delloo lépp ba ci dërëm gu gën a ndaw gu mu luubal Libération bam noppee ca loola wax na ci barsàq gi tàmbaliwaat yéene kaay bi ne tàmbaliwaatut ndànk sax te bakkan yu baree bari ñi ngi root journal bi yëgal ñu ne ab gaal gu réeroon ay bés ci géej gi mujjee naa teer ca Ndar indaale ñaari néew ca bés booba it beneen gaal bu yeboon ay migrant ña ngi ko walloo ca Gànjol ñaar téeméeri nit ak benn marine nationale wallu na leen duwaan nag yéene kaay bi ne karnab gaal bu yeboon téeméeri nit ak fukk ak juróom ca Tëngéej gaal googa Vox Populi ne ca téeméer ak fukk ak juróomi nit ya ca newoon ñaar fukk ak juróom benn ya ay jigéen lañu juróom benn xale it journal ba ne newoon nañu ca président Bassirou Diomaye Faye moom ma nga woon Médina Gounass démb réew mi quotidien ak yeneen yéene kaay nañu ca daaka ba la demoon yéene kaay booba gis ca ne Bassirou Diomaye Faye ngay topp ci tànku Macky Sall lépp lu mu doon def ma ngi koy gën a dëgëral Sénégal nag bu amee ndëgër laay ba wéy di taxaw tey gannaaw jafe-jafe yu rëy yi mu jànkonteel président Bassirou Diomaye Faye laas ne ca daaka bu Médina Gounass gam demoon démb wax na ne ñaanu kilifa diine yee ko waral mu sàkkuwaat ca ñoom ñaan ngir Sénégal gu suqaliku Sénégal gu naat waaye itam Sénégal gu juboo am jàmm tribune ne gannaaw ñaan ak ñaan lu yooye njiitu réew mi it digg na ne lépp luy dëgëral diine aada ak cosaan ci réew mi ci lay xëy di ca gont journal bi ne ma nga yëkkati yooye kàddu ca daaka gu Médina Gounass gam demoon démb tey jii nag l'observateur xëy ci moom président Bassirou Diomaye Faye Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñëw ci seenu colin ñetti xeetu colin yoo xam ne yéenekaay bi gis na ne ñu ngi koy solo te bu ca ne am lu muy tekki bu ca ne it am fut ko war a yóbbu stade moom booba jamono yóbbu nu bitim réew wax ci wàllu football rawatina ak sunu gaynde yi di Kouyaté Bamba Ñaxate Camara ak Diaw ñoom ñëpp yéenekaay bi ne buñ mayul ci relégation lañ jëm maanaam seeni club day wàcc diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène ku ciy wàccee moromam dimanche sunu làmb booba lépp laaj la samp laajit ndax revanche lay doon am confirmation tontu li dimanche la dimanche booba it sunu làmb ne Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ñi war a bëri ñaar fukki fan ak benn weeru juillet ca la ñuy def jàkkaarloo bu tàng jër ca arène nationale foofa la ñuy jeexalee ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.